asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen bi di xibaari football ñu jukkil leen xibaar yi mujj jëm ci wàllum football dañ koy door rek doomu Espagne bii di Brian Saragossa démb rek ñoo ngi leen di wax ne jege na ngir dem ca Bayern loolee nag am na Bayern jënd na ko xaatim na fa contrat bu ñeenti at fii ba atum 2028 doomu Espagne bii di Brian Saragossa nag du demagun léegi ndax waa Bayern dañ ko aali ca Granada mu toog fa jàppale leen ba saison bi jeex jamono ji jënd nañ ko waaye day toog ca Granada continuer ba saison bi jeex bu saison bi jeexee nag mu jël ay bagaasam dem ca Bayern Munich ma jóge ci Saragossa jël gonek Barcelone gi di Ferran Torres moom nag dàqut bu mercato janvier bi ñëwee mu jóge ca Barcelone ndax kat gone gi amul temps de jeu mën nañ ne sax attaquant yi football ci FC Barcelone googee ñëpp ko jiitu ku ci mel ne Rafinha João Félix ak Lewandowski ñoo jiitu ki nga xamante ni moo di Ferran Torres te bu mercato janvier bi ñëwee Vitor Roque day dolleeku ci attaquant yooyee loolee nag mën naa gën a jafeel mbiri Ferran Torres waaye nag tax na ba dàqut jóge ca FC Barcelone googee gone Cameroun gi it di Eric Maxime Choupo-Moting nekk ca Bayern mën na faa jóge bu mercato janvier bi ñëwee li ko waral moo di amul temps de jeu foofee ndax Henry Kane mooy départ foofee ca Bayern Munich loolee nag mën naa tax ba mu jóge ca Bayern ndax am na club yu bëri yu ko bëgg ca réewu Arabie Saoudite ginnaaw ba ñu ko jaayee waa Fenerbahçe waa Manchester United dañoo bëggaat seen gone gi di Fred ñoom nag ñoo ko jaayoon waa Fenerbahçe waaye gone gi jamono ji ma ngay def match yu rëy rëy ca Turquie loolee nag tax na ba waa Manchester United liñ bëgg mooy tàppaat waa Galatasaray jox leen xaalis bu bëri ñu jox leen gone gi di Fred loolee Footmob di journal bu nekk ca Turquie moo ko xamle Galatasaray moom seen bëgg-bëgg mooy yokku contrat wu latéral bi di Sacha Boey gone gi nag Galatasaray pare nañ ngir fay ko luy toll ci 2 millions d'euros mu yokku contrat am waaye bu nanguwul loolee bu mercato janvier bi ñëwee Galatasaray danañ ko jaay buñ koy jaay nag lañ cay jaay dina toll ci 20 millions d'euros lu gën a suufee 20 millions d'euros Galatasaray du ko jaayee gone gi di Sacha Boey club yu bëri bëgg nañ ko nag ku ci mel ne Manchester United ak yeneen club yu bëri ca Europe Lautaro Martinez di doomu Argentine dina yokku contrat am ca Inter Milan ba atum 2028 waaye nag Inter yokk nañ salaire am ndax dinañ ko fay luy toll ci 7 millions d'euros at mu jot Juventus dañoo bëgg Thomas Müller moom nag ca Bayern la nekk waaye contrat am bu saison bi jeexee day jeex Bayern nag waxuñu waxi yokkal ko contrat am waaye buñ yokkut contrat boobee ba contrat ba jeex Juventus bëgg nañoo jëli gone gi di Thomas Müller di doomu Allemagne Juve nag lim bëgg mooy indi ko foofee te duñ ci fay benn xaalis ndax contrat am day jeex waaye nag club yu bëri bëgg nañ ko ku ci mel ne AC Milan ak Manchester United bokk na nag ci li tax club yooyu bëgg koo jënd muy expérience bi nga xam ne nekk na ci doomu Allemagne bi di Thomas Müller Richarlison di doomu Brésil ay atam toll ci ñaar fukki at ak juróom benn 26 ans club yu nekk ci Arabie Saoudite dañ ko bëgg donte Tottenham pareegul ngir jaay Richarlison waaye nag offre bu toll ci 60 millions d'euros jëm kaw bu ñëwee mën naa soppi xalaatu waa Tottenham ñu bàyyi doomu Brésil bi di Richarlison Clément Lenglet waa Bayern Munich dañ ko bëgg ginnaaw ba nga xamee ne seen défenseur boobay xaw naa gàllu guuse Thomas Tuchel dafa bëgg doomu France bi di Clément Lenglet ma nga ca Aston Villa nag waaye fa temps de jeu te nag mën na faa jóge bu mercato janvier bi ñëwee waaye Bayern ànd ak Thomas Tuchel bëgg nañ ko lool Jonathan Tah nekk ca Bayern Leverkusen waa Chelsea dañ koo bëgg ndax kat seen défenseur bi di Thiago Silva ma ngay jom mag loolee nag moo tax waa Chelsea bëgg gone gi di Jonathan Tah nekk ca Bayern Leverkusen mu ñëw wuutu Thiago Silva ci club boobee Fraser Forster yokk na contrat am ca Tottenham ba atum 2025 moom nag deuxième gardien la fa Vicario mooy premier gardien waaye Forster mi mooy deuxième gardien waaye nag yokk na contrat am ba atum 2025 Gianluigi Donnarumma di gardien Paris Saint-Germain keroog bi Paris di jàkkaarloog La Havre daf caa jëloon carton rouge waaye carton rouge boobee nag dina toog ñaari match du football moom Donnarumma waaye it Iliman Ndiaye mi nga xam ne dafa jëloon carton rouge Olympique de Marseille di jàkkaarloog Stade de Rennes gone gi di Iliman Ndiaye dina toog ñetti match yoo xam ne du ko football Claudio Echeverri di gone gu mën a football di doomu Argentine nekk ca River Plate moom nag demoon na ca coupe du monde U17 ba waaye def na fa coupe du monde bu baax a baax ba tax na club yu bëri ñu ngi koy bëgg rawatina Manchester City ak Real Madrid ñaari club yooyu bëgg nañ lool Claudio Echeverri waaye nag ñaari club yëpp pare nañ ngir fay clause de libératoire ba ko bàyyi ca River Plate gone gi nag moo ci des moom moo war a tànn ban club la gën a bëgg ci ñaari yooyee muy diggante Manchester City ak Real Madrid donte Barcelone bëgg na ko ak yeneen club yu bëri ci Europe googee waaye Manchester City ak Real Madrid ñoo gën a jege ngir jënd gone gi di Claudio Echeverri xibaar yi buur na mbokk yi cant ak ngërëm ñeel na leen abonné leen bu dee dafa gone ko dig daje beneen yoon ci yeneen xibaar jaa ngeen jëf